لك سر عند الله بينك أنت وبين الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daara ji, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan, di leen nuyu nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bu loolu jàllee mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen kem niñ leen ko waxee woon, fas yéene ànd ak yéen ci fàttaliwaat waxi ki nga xam ne lépp lu waay di jëf ci diine ji te dëppoowut akum njàngaleem sunu boroom subhanahu wa taala du ko nangu, te mooy rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. li diine ji di rëy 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 ci ay waxam ak alquran la ñuy sukkandiku. kon jëmm ju tedd jooju, ju màgg jooju, ju sell jooju, moom lañ fas yéene ànd ak yéen nafaraat ay waxam ngir ñu gën a mën a jariñu ci diine ji, di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala may ñu ndimbal ba ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. xam naa di wax ne bind bi moom dañuy daal di bokk ànd koog yéen rek di ko nafar, waaye xëy na sax ne nekkul ne dañoo peeg ay waxam dëgg-dëgg. su ko defee téere bi ñu ci ànd ak yéen nag muy riyaadu saalihiin, di téere boo xam ne téere bu am solo la, ñu dajale ci xadiis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. waaye mu taalifee ko itam moom imaamu Nawawi taalif bu nasu, ndax bala laa wax xadiis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daf lay indil li ci alquran wax, door laa wax li ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax. su ko defee bunt bi nga xam ne moo ci njëkk, lim ciy jàngale mooy nit ki di sellal ak di teewal yéene ci mboolem ay jëfam ak ay waxam, moo xam lu feeñ la wala lu nëbbu. kon bunt bi njëkk bi lim ciy jàngale mooy sellal ak yéene, lépp looy def nga yéene ca lu baax. sunu boroom subhaanahu wa taala dafay wax ne wa ma umiru illa li ya'budullaha muxlisiina lahu diin. ba muy wax ak ahlul kitaab ne leen ñoom de digaluma leen lu dul ñu jaamu yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala te sellal ko. loolu mu digal ahlul kitaab moom la digal jullit ñi. kon mboolem diine yi fi masa jaar yépp li leen sunu boroom subhanahu wa taala digaloon mooy jaamu yàlla te di ko sellal. sunu boroom subhanahu wa taala sellal gi rekk moo ko ñor ci mboolem jëf yi ak wax yi. ba tey itam ba muy wax naan ci wàllu tabaski naan lan yanaalu llaaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. booba yëfar yi nga xam ne ñoo nekkoon màkka wala jaahiliya rek yu njëkk ya, lañu daan rendi dañu daan jël yàpp ya ak deret ya daan ko wis ci kaaba gi. léegi jullit ñi jàppoon ne lii bu fekkente ne ak jaamu yàlla la daal ñun ñoo leen ci gën a yay. sunu boroom subhaanahu wa taala xamal leen ne leen déedéet, sunu boroom moom amul soxla ci yàpp wi, amul soxla itam ci deret ji, waaye ci li mu am soxla rek mooy gëm yàlla geeg ragal yàlla gi ngeen àndal ba nangoo def li mu santaane. ba tey itam mu wax ne qul in tuxfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamullah. lépp lu ngeen nëbbu ci seeni biir xol
wala ngeen feeñal ko xam leen ne sunu borom subhanahu wa taala xam na ko. kon loolu war nay tax jaam bi di sellal bu baax ay jëfam waaye di sellal bu baax itam ay waxam tey rafetal itam yéeneem. jële nañ ci Omar ibnu Xattaab radiyallahu taala anhu mu ne bis dégg na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy wax ne innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. mu ne bépp doomu aadama wala boog mboolem jëf yépp ñi ngi tënku ci yéene yi te it bépp doomu aadama la mu yéene rek loola lay am, kenn ku nekk la nga yéene rek loola ngay am. mu ne nag képp koo xam ne dangay gàddaay, fekk booba li taxoon mu wax xaddis bi dañ doon gàddaay doon dem Madina, te ci biir gàddaay gi am na ci koo xam ne wax nañ ne gàddaay googa kat la taxoon mu doon dem dafa am soxna su nekk foofa ca barab ba, mu bëgg a ànd ak ñi gàddaay ngir mën koo takk, looloo taxoon mu ànd ak ñoom gàddaay. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lii daan ne fa man kaana hijratuhu ila llahi wa rasulihi fa hijratuhu ila llahi wa rasulihi. képp koo xam ne gàddaay gi ñuy gàddaay jëmmi yàlla rek a tax sunu borom subhanahu wa taala akub yónnenteem, na xam ne kon gàddaay googu kat ñeel na yàlla akub yónnenteem. kon loola jëf la joo xam ne jëf ju sell la, te it ku ne xam te it yàlla akub yónnenteem rek a tax ñu def ko. waaye nag fa man kaana hijratuhu lid dunya yusibuha aw imraatin yankihuha, ba tey itam la mu gàddaay ca loola rek la jëm. maanaam mooy képp koo xam ne gàddaay na ngir àdduna moo tax mu gàddaay, koo moom àdduna, wala jigéen ju mu bëgg a takk moo tax mu gàddaay, kon ba tey kooka itam la mu yéene rek loolu lay am, waaye du ca am yàlla ca gàddaay googee. su ko defee gàddaay nag li taxoon ñu ko doon def mooy barab bañ nekkoon muy Màkka, ngir ñu jaamu woon fa yàlla na mu waree daf leen a jafe woon ndax ay mettit ak ay coono yu ñu leen doon teg, ba tax mënuñoo matale jaam yàlla gañ bëgg a def dëgg-dëgg. moo tax suñu borom subhanahu wa taala digal leen ñu gàddaay génn Màkka dem ci beneen dëkk boo xam ne dinañ fa mën a sellal seen diine. naka noonu itam ba tey képp koo xam ne yaa ngi ci barab boo xam ne wóor na leen ne fii mënoo fee sellal, mënoo fee jaam yàlla na mu waree, ba tey itam yoon may na la nga gàddaay dëkk booba dem ci beneen dëkk boo xam ne di nga fa mën a sellal, di nga fa mën a jaam yàlla suñu borom subhanahu wa taala. ba tey xaddiisu ñaareel bi ci bunt bi mu ne jële nañ ci Aisha radiyallahu taala anha mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee woon na dana am xare boo xam ne danañ jug jëm si ci kaaba gi, waaye nee na bu ñu ñëwee ba ci ab barab te mooy ab bayaal rek boo xam ne amul gàncax amul garab dara nekku fa, bayaal bu yaatu boo xam ne suuf kese la. nee na sunu borom subhanahu wa taala dana digal suuf ne na leen wan ñoom ñëpp, ka ca njëkk ba ka ca mujj. bi mu waxee loolu sayyidatna Aisha radiyallahu taala anha ne ko yaa rasulallah kayfa yuxsafu bi awwalihim wa axarihim wa fihim aswaaquhum wa man laysa minhum. mu ne ko yow yenente bi, naka la suuf di wanne ñoom ñëpp ka ca njëkk ak ba ka ca mujj, te ci ñoom kat am na ci ñoo xam ne ay baadoola rek lañ, dañ leen a forcer rek, ñoom bëgguñu woon a ñëw waaye dañ leen ëpp doole, jaay leen doole boole leen ci ba ñu ñëw, waaye bëgguñu ci woon a bokk, tey loolu du seen yéene. kon nan la suuf di matalee ñëpp? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yuxsafu bi awwalihim wa axirihim waaye summa yubaasuuna ala niyatihim. mu ne ko lu ci mën di am moom suñu borom subhanahu wa taala dina digal suuf mu wan ñëpp, waaye buñ demee nag ba suñu borom subhanahu wa taala dekkil leen nag, su ko defee kenn ku nekk dafa lay àtte ca la nekkoon ca sa xel, ca sa xol la nekkoon sa yéene. bu fekkente ne sa yéene moo doon ànd ak ñi doon màbb si kaaba gi, loola la suñu borom subhanahu wa taala di fay. bu fekkente ne nag amoo woon yéene jooju itam la nga yéene rek la suñu borom subhanahu wa taala di fay.
ba tey mu waxaat itam moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne laa hijrata ba'da al fathi walakin jihaadun wa niyatun. mu ne ba tey xadis bu nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gàddaay de ginnaaw bi nga xamee ne ubbi nañ màkk de amatul. kon mel na ne waxoon naa li taxoon ñu doon gàddaay màkk doon jëm Madina te mooy mënuñu woon a dund seen diine foofu. waaye bi nga xamee ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na Madina ba am doole ba ñëwaat màkk ba ubbi ko, màkk mujj doon dëkk boo xam ne dëkkub jullit la. booba la wax ne kon léegi gàddaayee màkk jëm beneen barab doonatul lu war. ku mu neex man nga ko def waaye nag doonatul lu war ndax léegi dëkk bi dëkkub jullit la. lii tax nit ki gàddaay mooy dëkk bi mu nekk mënu faa jaamu yàlla, mënu faa sellal digganteem ak boromam, kooku gàddaay day daal di war ngir rawale diineem. waaye bu fekkente ne dëkk bi mu nekk nag dëkkub jullit la, moom bu ko soobee mën naa toog bon subhanahu wa ta'ala bañ a gàddaay dem fenn. waaye mu ne nag jihaad nag moom moo fi des ak yéene. mu ne jihaad moom du fi jóg, yéene itam du fi jóg. mu waxaat itam ñu jële ci abi abdillahi jaabir ibn abdillahi al ansaari radiyallahu taala anhu mu ne nekkoon nañ ànd ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ci benn xare. yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ne ñi ngi dem ci xare bi de, waaye ca Madina de bàyyi nañ fa ay góor yoo xam ne xam leen ni doxuñu benn jéego lu dul ne ñi dox ànd ak ñun, dugguñu ci wenn xur itam lu dul ne ànd nañoo ñun dugg ca xur waawa. la leen téye rek mooy tawat wala ngànt rek moo leen téye. tey yool bu ñuy am ci suñu xare bi xam leen ne ñooña am nañ ko. loolu lan moo ko waral mooy ñoom la leen teree ñëw nekkul ne dañoo bañ, waaye tawat moo leen téye wala ngànt, waaye seen xol ak seen yéene yépp mi ngi woon ak ànd ak ñun ci xare bi. kon yool bu ngeen am ci xare bi, tiyaaba bu ngeen ci am ñoom it dañ koy cay daal di am. kon foofu itam gis nañ ne kon yéene am na ci solo lool. xadis boobu Muslim moo ko nettali. ba tey Buxaari yi tamit nettali na xadis boobu, waaye ci beneen anam la ko nettalee te it moom ki ko nettali mooy Anas radiyallahu anhu. mu ne wala boog muy ñaari xare xëy na, ndax bii bu njëkk bi tuddul xare bi, waaye bii moom tudd na xare bi. ndax dafa wax ne bi nga xamee ne bàyyikoo nañ ci xare Tabuk ba ànd ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ne am na ay nit ñoo xam ne de bàyyi nañ leen Madina, waaye xam leen ne soobuwu leen wenn yoon wala wenn xur lu dul ne ñi ngi ànd ak yéen. la leen téye rek mooy ngànt, waaye seen yéene jëpp mi ngi woon ak ànd ak yéen ngir jëmmi yàlla suñu borom subhanahu wa taala. kon ñoom seen yéene joojee dañ leen koy daal di fay. kon yéene mooy li nga xam ne moo am solo. nit ki mën naa bañ a am kàttanu jëf, waaye bu fekkee ne suñu borom may na ko mu mën a yéene te yéene jooju dëggu ci moom rek suñu borom subhanahu wa taala mën na koo fay loolee nga xam ne moom la yéene. kon moo tax képp ku yéene la nga yéene na doon loo xam ne lu baax la nga yéene na doon loo xam ne lu yiw la. looloo taxoon sëriñ bi daan ñu digal ne dee leen yéene aw yiw tey wax aw yiw tey def aw yiw. ñett yi lañu daan digal: dee leen wax lu baax, di jëf lu baax, di yéene lu baax. kon yéene dafa doon loo xam ne lu am solo la, lu am doole la itam bu fekkente ne dëggu na. kon xam naa mbokk yi foofu la ñuy wàccee sunu kàddu. loolu mooy bindu bu njëkk bi ci téere bi nga xam ne mooy Riyaadu Saalihiin. di ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp loo xam ne njuumte la ci mu jéggal ñu ko, lépp lu ci jub ñi ngi ko koy sante. di ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangul ñu ko bi jaahi nabiyil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. يكبر قدرك عند